boo gisee may insister ci différence entre les mots parce que des fois da ngay gis ñu def ay nuances da ngay gis ñaari mots yoo xamante ne dañoo nuroo ba ci fin bi benn A wala benn O changer toute la signification. loolu moo tax man samay cours ma penché ko ci côté boobu d'accord ma jox la benn exemple mi ngi mel ni el puerto y la puerta. puerta el puerto mooy le port mooy port el puerto mooy le port. Par exemple, le port autonome de Dakar, el puerto autónomo de Dakar, el puerto marítimo de Dakar, el puerto marítimo de Málaga, le port maritime de Málaga, le port maritime de Dakar, le port autonome de Dakar. Puerto mooy port. Quant à la puerta mooy bunt, la porte. Par exemple, la puerta de mi casa, sama buntu kër. La puerta de mi cocina, sama buntu waañ, cocina mooy waañ, sama buntu waañ. La puerta de mi baño, sama buntu douche. La puerta de mi piso, sama buntu kër. Bes